Ousmane Sonko bokk ci njiiti parti yi nga xam ne président de la république dalal na leen di wéy di leen dalal ba jamono ji dañu nekkee ca opposition parlementaire bi moom nag nee na du yaay dañoo nekk ci crise rek luñ la indil nga signé dafay xool bu baax a baax fi ñu jëm xaalis bi bëgg nañu wax ko fan lañ koy jëlee ci jamono ji ak ni àddina tëddeeg ni mu naqaree wuti ak itam jékki-jékki rek dagg 200 milliards baal ko ñoo xam ne mën naa sax am ñu doon ay délinquant fiscal itam jàpput ni lu gën la mu ni ba muy dem yóbbu na ay proposition yóbbu ay question léegi nag mu des di xaar ministre bi ko war a indi assemblée nationale ba xam nan la ko fas yéene defee ñu déglu ko. lii rafetlu nañ ko bi ñu ñëwee ñëw nañu andi suñuy gannaaw rafetlu lenn ci liñ jotoon def li ñu wax démb te yéegal ko Sénégalais yi amoon nañ ci ay mbir yoo xam ne jàppoon nañ ni leerul suñu bopp bi ñëwee toog nañu waxtaan ci laaj ci liñ ciy laaj ñu tontu ñu liñ ciy tontu. bokk na ci fan la xaalis bi di jóge parce que jamono yu mel nii jamono crise ci àdduna bi yëpp réew moo demoon ci réew bu la daan dimbali boo moytul mu gàntal la parce que am na lu ko doy. ñun suñuy réew dañoo néew doole gi nag dafa lalu ci lépp dafa law ci lépp ba ci suñu banque centrale gis ngeen banque centrale Europe wala bu États-Unis ay milliards et milliards la ñu génne ñun suñu banque centrale mënul génne xaalis mu des ñun lu ñu war a mën a ut ci suñu bopp li ñu jëlee ko suñu lempo mooy suñu budget la ñu dem jéggaani ko mooy lebi yooyu itam laaj nañ ci ay laaj mu am lu ñu ci waxal ñu dellu siwaat am lu ñu laaj ci lu jëm ci lu war a jàppale Sénégalais yi 50 milliards yi jàpp nañ ni dafa xaw a tuuti am na lu ñu ci waxtaan également ba tënk ko waaye li ma mën a wax rek ci tënk mooy li ma waxtaan ak président Macky Sall mooy lii su ko defee mooy dafa bëgg consensus am ci gestion crise bi consensus bi nag nun xaaruñu lii ñoo ngi ci tànk jàpp nañ ni mesures yi ñu jël mesures yu baax la bu ñu gisee safaan wit amul crise amul ñàkk crise nañ ni lii ànduñu ci wala lii jëmul ci fu mu war a jëm bu ñu jotee plan bi nga xam ne nag parce que moom démb dafa yéegle rek waaye plan bi bu ñëwee xanaa am na ministre yu koy togg dinañ ci gën a xuus am na ay propositions yu ñu àndaale woon wax nañ ko dinañu xool plan boobu dañ ci war a apprécier dinañ ko apprécier waaye li ci ëppoon solo mooy won Sénégalais yi ni Sénégal moo soxla Sénégal moo woote guerre la ñu nekk guerre du rek ab armée bu ñëw di la song waaye lii ci guerre la bokk kon képp kuy doomu Sénégal da nga war a bàyyi de côté yenn considération yi ñu jàppante ba lii jóge fi leneen lu ci nekk ku nekk dellu fu mu nekkoon